Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum am gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñu tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ko sàkk ci yéen di leen fàttali ngeen sem vidéo bi bu baax a baax maanaam ngeen aimé ko te ngeen abonné partagé ko seen ay xarit ngir ñu mën see jariñu bokk na ci luy may seen bi doole bokk na ci luy may vidéo yu am solo yi te ñu koy def ak yéen doole ba ñu bari mën cee jariñu ci YouTube bi ñu bañ a guddal comme que da ngeen namm jëfe yàlla ba yéen ñëpp a ngi koy laaj ci commentaire yi duñ def lu du ànd ak yéen dugg ak yéen ci biir histoire bi directement. Ndeysaan jëfe yàlla noonu la nekkee ci ay jafe-jafe yu mag a mag a mag ndax sàcc yooyu ginnaaw biñ ko tegee xel ne ko dugal nga génneel ñu saaku or yiñ fi tëmbal ba mu génnee ko noonu la sàcc yooyu demee bàyyi ko ci digg àll ba ca biir teen ba jëfe yàlla jaaxle ndeysaan di jooy rek toog di jooy ay jooy metti di xaar waxtu deewam jot bam daal di dee ndax foofu daal gis na ne mooy doon bàmmeelam ndax àll bi nga xamante ne fa la teen ba ne muy teen boobu mu dugg bërëb boobu daanaka mën nañoo toog lu mat at jëm ñaari at te nit du fa teg tànkam ba taxoon na loolu defoon na ko tiis ak naqar waaye noonu la jekki-jekki daal di sóob lu mel ne ab taw waaye taw bu ànd ak ngelaw lu bari loolu sax bi mu gisee asamaan si xiin mu ne see ndax day bëgg a taw commencé di jaaxle waaye taw bi ànd ak ngelaw loolu nag moo liggéey bu am solo ba jëfe yàlla mën a génn ngelaw loolu lu tax mu dimbali ko jëfe yàlla bi ñu koy yoor buum gi ñu doon ko yooree dañ koo takkoon ci benn garab pour bañ buum gi su leen rëccee di jàll ci biir pax mi ba taxoon na ñu ne lii xel moo ñu takk ko ci garab gi ba pare jàpp ko yor ko ndax mën nañ koo téye suñu loxo yi rëcc te suñ ko takkut boo boobaa buum gi ak jëfe yàlla yépp ci biir teen bi lañ jëm te duñ am nuñ génnee jëfe yàlla te duñ am nuñ génnee saaku oor yi loolu taxoon na ñu takk buum gi ca garab ga waaye gum googu ñoom biñ génnee jëfe yàlla ba yenu seeni saaku dañ koo sànni foofu daal di dem ngelaw loolu nag ànd ak taw bi ngelaw loolu moo nekk ngelaw lu foor ba daal di dugal buum gi ci biir teen bi noonu jëfe yàlla daal di kontaan noonu la jàppee ci buum gi di xëcc di yéeg di xëcc di yéeg saa bu sonnee taxaw tuuti ba noppaliku di xëcc di yéeg loxo yi toqe loolu waaye mu xam ne su desee ci biir teen bi dina faatu tax na mu def lu mu man ba jàpp ci buum googu ba daal di génn teen bi mu génnee teen bi daal di taxaw teen ci kaw asamaan si tàllal ñaari loxoom daal di sant yàlla bu baax ndax gis na ne loolu kéemtaanug yàlla la ndax foo xamante ne kenn doxu fa kenn mënu la faa dimbali yàlla sóob ab tawam dugalal la buum gi ci biir teen bi ba nga mën a génn noonu nag la wéyalee ab yoonam topp yoon bi mu doon jaar continuer aw yoonam dëppaatul ñibbi waaye noonu jëfe yàlla bi mu doxee tuuti la daal di jub benn dëkk dégg am ñuy dëbbu ak ay coow mu xam ne fii mu jublu ab dëkk la ci jamono yi nga xamante ne timis dugg si na
bañ jëm waxtub gee. noonu jëfe yàlla daal di taxaw daal ne alhamdulilah, dafa mel ne bi ma dalee dox ba léegi maa ngi doog a gis ab dëkk ndax ma man fee dallu doog di jàll. waaye noonu muy taxawee di wax la déggee ay nit ñuy waxtaan. mu geesu ci wetu ndeyjooram daal di gis ñetti sàcc yoo nga xamante ne ñoo ko bàyyi woon ca teen ba taxaw ci benn suufu garab di waxtaan, waaye dañ koo wan ginnaaw. noonu jëfe yàlla daal di yoot ba àgg ci ginnaaw ñetti sàcc yooyu di diglu li ñu wax. ci noonu sàcc yi ñoo ngi waxtaan naan waa ñun nan la ñuy def ba génn dëkk bu xumb bii nan la ñuy def ba jéggi ko jàll te kenn duñu gis ak suñuy sàkku or. noonu kenn ci ñoom daan ne armeer yi de mu ngi ne li ma gis muy xel mooy ñu jël ñetti saaku or yi dem ba ci armeer yi ñu gas ñetti pax daal di ko fay suul jekki-jekkal ko ba mu nuroog bàmmeelu néew. ñu dugg ci biir dëkk bi ñu man ñoo ganale, ñu wax leen ne buur lañuy seet dinañ ñu mën a ganale, defal ñu lekk jox ñu naan. suñ demee ba ñëpp tëdd ba mu leer na ñu nañ waa dëkk bi yëpp tëdd nañ, ñu ñëwaat ci armeel yi sulli saako yi ku nekk yenu saako bi nga yor, ñu daal di gaaw balaa fajar jot dinañ génn dëkk bi. ci noonu lañ tënkee ci waxtaan boobu daal ne pexe moom rek moo fi sës pour ñu mën a jàll dëkk boobu. li ñu wax yépp nag jëfe yàlla moo ngi taxaw ci ginnaaw garab gi di leen déglu. noonu la jëfe yàlla yootaatee nànk ba tegu ci yoon bi nga xamante ne mooy dugg directement ci dëkk ba, ci jamono yoo xamante ne ñetti sàcc yooyu gisuñu ko. noonu mu daal di dugg ca biir dëkk ba, ñim njëkk a taseel mu daal leen di nuyu wan leen ak yar gu mat sëkk. moom nag mu nekk ku yàlla defal bayra, maanaam ku ko gis danga koy bëgg. loolu nag yenu na maanaa ndax anam yi mu juddoo wax nañ leen ko ci épisode yee weesu. jëfe yàlla bi mu duggsee ca dëkk ba ñim jot a gis mu nuyu leen daal di laajte kër buur. ci noonu ñu daal di koy tegtal pénc mi. bi mu ñëwee ba ci pénc mi nag laajtewul kër buur, ndax bi mu xoolee kër yi wër pénc mi xam na ci ban kër mooy kër buur ndax taaru gi ak rafet gi. ci noonu la daal di doxee ba ci buntu kër buur fekk ay dag daal di taxaw ci bunt bi. noonu mu daal leen di nuyu wan leen yar ak teey. dag yi tamit biñ ko gisee dañ ko sopp loolu sax, donte buur boobu di buur jëdd gis ko jafe na. waaye bis boobu jëfe yàlla bi mu leen waxee ne dama bëgg a gisante ak buur, dama ko soxla, ñooñu gàntaluñ ko benn yoon. noonu la benn garde corps duggee ca biir daal di waxtaan ak buur. bi mu waxee ak buur tamit automatiquement daf daal di wax na jëmm jooju agsi, ndax dañ na ko am na benn xale bu ndaw bu am yar loolu sax bu lay seet si. ci noonu jëfe yàlla garde corps bi mu ñëwee daal di koy wax ne buur nee na mën nga dugg. noonu la daal di duggee ci biir kër gi. kër buur nag soo fay dugg, soo duggee ci buntu kër gi ci biir néeg buur nga naan curux dugg, maanaam bala ngaa jàll ci biir kër gi dangaa romb néeg buur daal fa la buntu kër ga tijjeekoo. néeg buur moo am ñaari buntu, benn buntu bi moo tijjeekoo ci mbedd mi muy buntu kër gi, benn buntu bi moo sarale ci biir pour ku jëmoon ci biir kër gi. noonu la jëfe yàlla duggee daal di nuyu buur daal di koy fay daal ne ko mbokki fan. jëfe yàlla tontu ko ne ko man de maa ngi dëkk bi ñuy wax kàngaarloo, waaye jugewuma foofu. sama yaay day sëy ci dëkk bi ñu naan nduluñ. mu ne ko nduluñ? mu ne ko waaw. mu ne ko fa nga jugee sori na de. mu ne ko moo taxit yàgg naa ci yoon bi, waaye foofu laa jugee ñëwoon seetsi la ginnaaw bi ma déggee ne mbéex am na benn buur bu mag a mag bu fa nekk te am kàttan loolu. mu ne ko seetsi ma lan moo doonoon tànk yi? mu ne ko dama jàngi woon xam-xam ba am xam-xam loolu, ba samay xam-xam bokk na ci lépp lu picc sab wala mbaam ŋaax ko wala fas ñexal ko wala xar mbee ko, lépp luy rabu àll daal, lépp lu ñu wax man jëfe yàlla dama koy xam. noonu buur daane ko nga ne yow gone gu ndaw gi lépp lu rabu àll yi di wax ak di ko sab danga koy xam? mu ne ko billaay buur, lépp lu rabu àll yi wax dama koy xam. xam-xam boobu taxoon na ma xam ne yéen di ngeen ma soxla,
tànn naa ba sonn pour wër buur bu ma liggéeyal mais bi ma yëgee sa nguur ni muy doxee yow yaa ma doy amoon naa yéene ñëw liggéey ak yow ci sama xam-xam boobu nga xamante ne yàlla dénk na ma ko. noonu buur daane ko yow gone gi bul ma dofloo loolu nu mu mën a nekkee rabu àll yi nan nga mën a déggee li ñuy wax picc yi tamit li ñuy sab buur bi mu naan picc yi ni ñuy sab tombeeg sustu benn picc nekkoon ci kaw néeg bi daal di sab. noonu buur daane ko waaw kay woote bi yàlla moo gën bu nit dangaa mën a dangaa mën a tekki ay waxi picc ak waxi rabu àll. jëfe yàlla ne ko waaw mu ne ko picc mii nii lim sab teqal ma wax ma lan la picc mi wax. jëfe yàlla daane ko picc mii nee na soo leen demee ci seen armeel yi ngeen di denc nit ñi faatu am na 3 paxi bàmmeel yu fa ne yoo xamante ne suñ ko sullee benn bàmmeel bu nekk dinañ fa fekk saakub or. mu ne ko nga ne saakub or benn bàmmeel bu ne mu ne ko saaku yu mag a mag nag bàmmeel bu ne suñ ko sullee dinañ fi fekk ay saaku yu or. noonu buur daal di fettasu 3 dagam ci ndag yi ko wër ndag yi daal di ñëw taxawee ci kanamam mooy ñi nekkoon ci ginnaawam di ko ëpp. mu ne leen ànd leen ak jëmm ji ngeen dem ca armeel ya mu wan leen 3 pax yi nga xamante ne fa la saaku or yi nekk. su leen demee nag mu wan leen ay pax ba ngeen sulli ko fekk fa ay nit gisoo leen fa ay saakuy or bu mu leen raw indil leen ma ko ma rendi ko. ndax man nekk ma buur bu benn gone di daaneel man bokkuma ci buur yi nga xamante ne ay xale yu ndaw ñoo jaar seen xel yi ba daal leen ni moom ne ànd leen ak moom ngeen dem ca armeel ya. noonu garde corps yooyu muy daggi daal di jiitlante ak jëfe yàlla jiitu leen kenn nekk ci kanam 2 nekk ci ginnaaw muy 3 dag yi nga xamante ne bokk nañ ci dag yi gën a jege buur. bi ñu demee ba ci biir armeel yi jëfe yàlla taxaw ci bunt bi daal di gis 3 paxi bàmmeel yu bees tàq yoo xamante ne bi ñu ko gasee yàggul. noonu mu daal di waaxu daal di jubali ci paxi bàmmeel yooyu ci dëgër fitam mu ne dag yi sulli leen bàmmeel yi fi la saaku or yi ne. dag yi tamit ku nekk jël benn pax muy 3 dag yooyu moom mu taxaw tiim leen 3 dag yi noonu lañ gasee waaye tamit yàlla suturaal jëfe yàlla 3 pax yooyu mu leen wan fala sàcc yooyu suuloon seen saaku or yi. noonu ñu daal di génne saaku or yi daal di koy yanu jiitlante ak jëfe yàlla daal di ñibbisiwaat ca kër ga ñëwaat ci buur. biñ duggsee buur daan ne noo leen def dag yi daane ko ay saaku dee ngi nii moom lañ fa sullee jotuñu koo xool nag waaye comme que ay saaku la ay waxam commencé naa tegu ci yoon. noonu buur daal di wax dag yi ñu teg saaku yi biñ ko tegee buur daal di koy xool gis ne or la rek buur daal di jug daal di yéemu daan ne cey yàlla sama nguur gi toujours da koy naatal. ne ko jëmm ji yow noo tudd mu ne ko man jëfe yàlla laa tudd. mu ne ko noonu rek nga mën a tudd man sama nguur gi am naa ñuy làkk yépp amul làkk boo xamante ne awma ku ma ko mën a firi. waaye kiy waxtaan ak i picc ak di dégg ay waxi picc kooku moom sama fukki xel musta xalaat ne am na waxuma la ma koy teg bët. ne ko yow jëfe yàlla mënatoo dem liggéey nga loon wut pour buur boo liggéeyal te man doy naa la ndax samay jaloor yi nga dégg ba nga ñëw ci man tamit doy nga ma dinaa liggéey ak yow lépp loo laaj pour ma fay la ko dinaa la ko fay man ak yow ñuy liggéey ndax yow mënoo ñàkk ci sama nguur gi ndax picc yi lépp lu war a ñëw dañu koy xam ñoom avant ñun ñu koy xam. kon su dee yaa ngi dégg li ñuy wax di ma ko nettaliwaat lu bari lu nekk sama kanam dina mën a leer. noonu buur bi di waxee beneen picc daal di sabaat jëfe yàlla daane ko may ma buur picc bi am na lum sabaat te wax na lu am solo. noonu mu ne ko jox naa la kàddu gi waxal. jëfe yàlla daane ko picc mi nee na am na 3 gan yu bees yoo xamante ne ay sàcc lañ ñu nekk ci dëkk bi te suñ fi fanaanee tey jii nii suñ xëyee suba kenn dootu leen gisati te dinañ luubal ci dëkk bi alal ju baree bari te bu boobaa alalu réew mi dina wàññeeku ndax ay nit ñu xarañ lañ ci seen wàllum sàcc. mu ne ko picc bi loolu la sabati
mu ne ko picc mi de loolu la wax rek mu fett su daggi moom buur bi ne daw leen ngeen dugg ci dëkk bi ndax boobu guddi na te jëfe yàlla wax na ko suñ fanaanee te jàpp ñu ñooñu dëkk bi alal ji dina wàññeeku te ñooñu dinañ raw. noonu la day yi duggee ci dëkk bi di wër ñi fi nekk ay gan yu bees ba noonu lañ ci jàppee ñetti nit ñooñu nag di sàcc yi kenn ki moo ngi tuddoon Bakary kenn ki Kéba kenn ki Baxayoxo. noonu lañ leen gisee ñoom ñett rekk ñu nekk gan yu bees ca dëkk ba ak jëfe yàlla moomu di ñeenteel bi waaye ñëw jaar ci xelum buur. noonu lañ indee sàcc yooyu ci kanamu buur daal leen di njëkkantu daal leen di laaj fu ñu jóge ku nekk xamal ko dëkk bi nga jóge ndax ñoom ñett ku nekk bokkut ak sa moroom dëkk. noonu buur daal leen di wax ne yéen ay sàcc ngeen ñu daal di xoolante bi ñu xoolantee xam ne buur xam na ne ñoom ay sàcc lañ noonu ñu daan ne ko waaw ñun ay sàcc lañ. buur daan na leen kañ ngeen dala sàcc. Bakary daan ne man moom bi ma amee ñeenti at laa commencé di jël alalu jàmbur. Baxayoxo daan ne man moom bi ma amee juróom-ñaari at si laa commencé sàcc. Kéba mi nga xamante ne moo jiite ñoom ñëpp daan ne man de ci sàcc laa xàmmee maanaam bi may xàmmee fekk na ma commencé jël avant may xàmmee daal commencé naa sàcc. moom Kéba moom avant muy xam dara ci àdduna commencé na di fekk ñuy teg dara mu jël ko di ko fowee ba noonu la màggaale nekk nga ndey maami sàcc. noonu buur daal leen wax ne yéen ñii de ku nekk fu mu toll nii war ngaa am ñeent fukki at wala juróom fukki at. buur noonu ma ko waxee noonu la amee ñoom ku nekk am nga juróom fukki at xam ne daanaka biñ dalee sàcc ba léegi man na ñeent fukki at te kenn mësu leen a jàpp nag ñoom ñooñu biñ dalee sàcc ba tey mën na ñeent fukki at te kenn mësu leen a jàpp. noonu buur daal di fettusu juróomi dak ci ginnaawam daan na leen jël leen ñi ngeen yóbbu leen ca koso ba ñu tëj leen ginnaaw su ma waxtaanee waa dëkk bi ci jëfe yàlla mii nekk gan gu ma war a teeru ba pare dinaa jubli ci ñoom. ci noonu lañ daal di jëlee Bakary ak Baxayoxo ak Kéba daal leen yóbbu ca koso ba daal leen di tëj. buur jëdd noonu la waxee ab géwalam ne ko guddi gii bu mu fanaan te li ma lay yëgleloo ñépp yëguñu ko ne ko wëral ma dëkk bi ci guddi gi ñi doon nelaw sax fexeel ba ñépp yeewu xoolal nënd gi gën a foor sa nënd yi nga jël ko ànd ak moom di tëgg te nga yëgal leen ne suba balaa yoor di jot na ñépp dajee ca pénc ma yoor nag mooy diggante 11h midi 10h mu ne balaa waxtu boobu su ñépp xëyee bala ñuy taal añ na ñépp dajee ca pénc ma dama leen a soxla. noonu tamit la géwél bi jugee dugg ci dëkk bi diglu leen jàmm la buur nee na suba dalee na soxla yéen ñépp ca pénc ma te nee na ñépp ñëw dajee ca pénc ma ndax dafa am ak yéen waxtaan bu am solo wañ sax bu mu des ci seen kër yi waxuma laak léer yi ngeen di boot. noonu géwél bi daal di wër dëkk bi yëgle ko laataa fajar di jot information bi siiw na ci dëkk ba nit ñi di waxtaan naan buur moom wooteem bu rëy bi ak wooteem guddi kañ la laan ko def ñi naan lim ñuy dayee de kon ñor na ko ñu ne man de su ma xëyee suba kenn du ma jiitu ca pénc ma. noonu lañ daal di fanaanee kilifa yi moom muy kilifay dëkk ba seen ndékki ca pénc ma la leen fekk ndax ginnaaw bi ñu xëyee suba cuuy muy fajar teel lañ dem ca pénc ma njëkkante place ya ca kanam ndax ñoom ñooy kilifay dëkk ba. waaye seen soxna yi ginnaaw bi ñu tàngalee ndékki ba taxaw seeni doom noonu lañ àndeek seeni doom ñëw ci pénc ma indaale ndékki pour ku nekk jox ko sa borom kër ngir mu mën a ndékki. noonu pénc mi avant buur di génn fees na dell ba am ñoo xamante ne dañoo yéegoon ci kaw garab gi sax daal di tiim jotaay bi ndax amuñu place bu ñu toog. pénc mi daal fees dell oomu nit ak oomu nit tegaloo ngir fees. dëkk ba ñépp tëj seeni kër ñëw ca pénc ma ngir woote buur bu foor boobu. noonu la buur daal di génnee benn njoogaan muy njoogaan gi gën a rafet ci njoogaan yi mu am ay dagam jàppoo ko ñëw teg ko ci pénc mi fi mu war a toog ci garab gu mag gi
waaye noonu lañ jëlee benn piliyaan boo xamante ne wurus la daal di ñëw daal di koy teg ci wetu njogaan gi. nes tuuti buur daal di génn jiitlante ak jëfe yàlla. noonu jëfe yàlla nekk gone gu ndaw toll ci fukki at ak juróom-ñaar. moom jëfe yàlla bi mu ñëwee buur daal di toog ci kaw njogaan gi, moom jëfe yàlla bi mu ñëwee ci suuf la toog, waaye buur daal di jug taxaw ni ko déedéet, jugal nga toog ci kaw piliyaan bi, piliyaan bee yow yaa tax ma génnee ko. noonu jëfe yàlla daane ko déet buur, loolu ëpp naa def, bàyyi rek ma toog nii comme sama ay nawle. mu ne ko ñii bokkook ñoom bokkuñoo ak yow, musuma cee jox ndigal kenn muy toogandoog man ci kaw. yow nag xam-xam bi la yàlla sédd, wax dëgg yàlla ku la toogloo ci suuf dalaa yeb, jugal jëfe yàlla nga toog ci kaw. noonu jëfe yàlla daal di jug daal di toog ci kaw piliyaan bi ginnaaw bi ko buur bi forcé. noonu buur bi daal di nuyu waa dëkk bi mu nuyoo géwél bi jug di jottali, mu ne ko toogal, li may wax dinaa ko wax ci kaw ba ñépp dégg ko, ndax lii daf ma ñor. noonu mu daal ne jëfe yàlla jugal, jëfe yàlla daal di jug. buur bi mu nuyoo daal di leen di wax ne sant naa leen gërëm naa leen, te gis naa ndigal gi ngeen am ci man ba su ma leen woowee ngeen génn seen ay kër, wañ sax du des ca kër ga, yéen ñëpp da ngeen ñëw daal di may wuy si. tey nag li waraloon woote bi mooy jëmb ji, kii moo ngi tudd jëfe yàlla. mbooloo mi naan akasa, kii moom turam bi neex na di. noonu buur daal di leen wax diglu leen ma àggale. mbooloo mi na tekk, wañ sax ku mu taxaw ci sa kanam doo ko dàq, ngir bañ ngaa def benn buur bi, ngir cër gi ñuy joxoon buur. noonu buur daal leen wax ne jëfe yàlla mii ku yàlla dénk xam-xam la, ndax yàlla def na ci moom xam-xam boo xamante ne lépp luy dox ci àdduna lu mu wax da koy xam. dégg na làkk yépp ba ci rabu àll yi, muy fas, mbaam, xaj, till, bukki, picc, lépp loo xamante ne day dox lu mu sab jëmm ji nii xam na li muy wax. rek mbooloo mi dal seen gimmiñ ne ku nekk commencé wukkante sa morom naan gone gii de doy na waar, gone gii moom xam-xam bi ko yàlla may moom ban façon xam-xam la. buur daan na leen diglu leen ma ba ma pare, ñu daal di diglu. mu ne lépp lu yàlla bind te mu nekk ci kaw suuf lu mu wax xam na ko. mu def nag lu rafet, bàyyi buur yépp ñëw ba ci man ne ma jaar naa ci ay buur yu bari waaye yow laa bëgg liggéeyal. loolu tax na ma bëgg ngeen fonkal ma ko yéen waa dëkk bi, fi ngeen ma teg bëgg naa ngeen teg fa jëmm ji, ndax bis na tey jëmm ji mooy sama takk ndeer. maanaam lépp lu may def ci dëkk bi dinaa ci diisoo ak moom, waxtaan ci ak moom. su d'accordee ma def, su d'accordul ma bàyyi. képp tamit ku ma war a atte moom moo lay atte, léegi man bàyyi naa atte. képp ku ñu war a rey ci atte boobu su joxee ndigal pour ñu rey la dañ lay rey. lu mu rëy su la jéggalee pour nga dellu say njaboot dañu lay jéggal, ndax xawma lu mu dégg ci waxi picc yi ba tax mu jéggal la. ku mu tëj lu tamit dañu lay tëj. daan ne daal ci gàttal man maay jëfe yàlla, jëfe yàlla mooy man. loolu nag jaaxal waa dëkk bi, ndax jëfe yàlla buur jox na ko confiance gu bari, te jëfe yàlla démb ca guddi la fa ñëw. bi ñu xëyee suba la buur woote ndaje mu rëy moomu ba pare wax kàddu yooyu nga xamante ne da cee jox jëfe yàlla confiance gu rëy ne ko jëfe yàlla nag, yàlla waxtu bi mu la indi sax dafa baax, ndax dangaa tombee ak sama waxtu bi ma war a génn seeti ji sama takkoo bi. bisub àjjuma tey jii laalaan fajaru di dem, yow mi ñëw nag tax nga ma fomm ko ba suba ci samedi gi laa war a fajaru daal di dem ci sama dëkk boobu nga xamante ne fa la sama beneen jabar ji nga xamante ne sama takkoo la, di doomi buur nangam, wax benn dëkk bu sori, ab doomi buur boo xamante ne dañ ko may, waaye doomi buur gi mu doon tax na mu toog këram. buur jëdd moom saa su ko soxlaa moo dem fekk ji ko. samedi suba ci fajar laa war a xëy daal di dem ca dëkk boobu, daal ne waa dëkk bi nag yéen ñëpp sama nguur gi jël naa ko daal di koy teg ci loxoy jëfe yàlla, ba daal di dem ci sama takkoo boobu ba ñëw. daal ne ko jëfe yàlla, yoon bi nag xam naa ne dina xaw a yàgg te dinaa fa yàgg, waaye dëkk baa ngi nii teg naa ko sa loxo. képp ku fi def wàllum njubadi
su nekkee loo ko war a rayee rayal, su nekkee loo ko war a tëjee tëjal, su nekkee loo ko war a dumaal comme ni ma koy defee. ba ci sama soxna si nga xamante ne sama lingeer la, nekk lingeeru dëkk bi, lépp loo xamante ne def na ko sama ginnaaw lu nekkul yoon, fekkee am na lu ci war ci sag àtte def ko. comme que sama soxna si nag laa la jox ndigal, jëlale naa waa dëkk bi nga xamante ne sama soxna si laa gën a bëgg ci ñoom. noonu nag mbooloo mi daal di commencé di parax-paraxi, ku nekk jug ñëw daal di nuyu jëfe yàlla jamono jooju moo ngi toog ci kaw piliyaan bi. ku nekk nuyu ko ne ko man la diw doomi diw ak diw, dëkk kër diw, bokk ci famille nangam, daal di def li ñuy wax présenté wu. ku nekk présenté sa bopp ngir bëgg nga jëfe yàlla xam la, xàmmee la, ginnaaw bi buur joxe ndigal ne nguur gi teg na ko ci loxoom ba dem ci takkoom boobu ba ñëw. ne ko sama takkoo boobu nag jëfe yàlla yàgg gi jéggi na dayoo, ndax yoon bi dinaa am ci yoon bi fukki fan ak juróom. su ma demee ci sama takkoo boobu dinaa fa am fukki fan ak juróom, mu tolloog weer di fanweeri fan. su may ñibbisiwaat tamit dinaa amaat ci yoon bi fukki fan ak juróom, ndax boobu oto amul, sareet la ñuy yor, te buur ku jiitlanteeg moom doo daw lu bari ndax bëggoo di ko pëndal poussière. waaye temps boobu wóolu naa la ci sama dëkk bi, ndax xam naa ne su ma demee ba ñëw dinaa fekk mu gën a naat, ndax lépp lu war a naatal dëkk bi picc yi xam nañ ko te dinañ ko waxtaane, te yow bu boobaa di nga ko dégg xam ko ba mën a defar sama dëkk bii. wóolu naa la ci. après mbooloo mi buur daal leen yeewi, ku nekk daal di ñibbi sa kër. waaye coow li tamit na kortum ca dëkk ba. ñii ne buur li mu def nu mu ko mën a defee, ñii ne buur nan la mën a jëlee nit kii nga xamante ne démb la fi ñëw, xamul fu mu jugee, xamul ndeyam, xamul baayam. bi mu présenté sax déggoo mu wax ñu dëkk bi mu jugee, lu dul kii indi xam-xamam ñëw imposé ko tax na mu daal di jël dëkk bi daal di ko koy dénk ci loo xamante ne mosu koo def. ndax saa su ma saane génn di dëkk bi jabaram jooju di lingeer la laan bàyyil dëkk bi mooy doon buur ba kër muy ñëw. waaye tey koo xamante ne xamu ko ñëw mu daal di jël nguur gi rek daal di ko koy jox, daan ne lii bisaar na de, lii doy na waar de. ñenn ñi daan ne xëy na buur daf koo ragal, ndax kooku kat ku jara ragal la, koo xamante ne lu rabu àll yi wax danga koy xam. te yaa ngi dégg ba tàyyi rabu àll yi ñoom lépp luy ñëw dañ koy xam, ñun doomu aadama yi duñ ko xam. xam nga ne ñooñu kon li ñuy waxtaane am doomu aadama buy dégg li ñuy wax, kooku mën naa ragal. ñenn ñi daan ne xëy na buur daf koo ragal, su ko ragalul woon mënut a tëb rek di ko jox lii ci koo xamante ne xamoo ndeyam xamoo baayam. ci noonu coow li ne kurtum ci dëkk ba, ñoom ñëpp maase d'accorduñ ci lu buur bi def, waaye suñu koo bañ ndax kiñ dénk nguur gi dansé na loolu, ndax wax na leen ne xam-xam bi ma yor lépp lu picc di wax dama koy dégg. kon ñoom dinañ def attention bu baax ci wax ci moom, ndax bañ nañ seeni kàddu di dem ba àgg ci moom mu koy xam, comme que yàlla da ko dénk xam-xam. waaye tamit kenn ñemewu cee teggi ndigalu buur ginnaaw bi buur joxe ndigal ne moom la dénk nguur gi. noonu lañ dundee journée boobu, werante bi ne kurtum ca dëkk ba. loolu rek moo nekk actualité ca bis boobu. bi ñu xëyee suba ci fajar, buur daal di takku waxtaan ak jëfe yàlla, daal di koy dénk dëkk bi, daal di ànd ak yenn ci ay dagam muy ñi koy gunge pour mu dem ca soxnaam soosu. noonu la buur daal di génnee dëkk boobu di mbéex, daal di dem dëkk ba nga xamante ne fa la soxnaam soosu nekkoon doomi buur. bi buur demee, jëfe yàlla des ca kër ga daal di toogee palaasu buur. lépp luy xew ci dëkk ba moom la ñuy laaj audience. lépp lu mu autorisé wut pour ñu def ko kenn du ko def ca dëkk ba. lépp lu mu gis ba xam ne lii lu yanu maanaa la te lu mën a jariñ waa dëkk ba la, su ko autorisé dañ daal koy def ci sansi. noonu tamit soxna buur waa dëkk ba yépp tuddee ko lingeer moomu noonu lay lalalee jëfe yàlla ab néegam comme nim laan ko defaralee borom këram boobu di buur. moo koy indil añ, moo koy indil ndékki, moo koy indil reer. su tëdd jotee moo koy lalal néegam, taalal ko cuuraay, lalal ko lalam, defaral ko néeg bi ba mu neex, ba nga xamante ne ku ci tëdd di nga sawar a nelaw te di nga mën a nelaw ay nelaw yu neex. comme ni mu koy defaralee borom këram boobu di buur, noonu la koy defaralee jëfe yàlla. waaye noonu la jëfe yàlla nekkee ca nguur googu di dund
dund gu neex googu ginnaaw bi ko buur dénkee nguuram. waaye jëfe yàlla bi mu toogee ci nguur googu dëkk bi commencé na di changé ngir ni mu taxawoo dëkk bi ak ni mu leen yoree. ci diirub juróomi fan rek ñu ci bari nee nañ kiy toog de suñ sañoon mooy continuer ndax moo dàqale buur bi fi nekkoon di buur jëdd ab nguuram daal moo gën a neex fuuf nguuru buur jëdd ndax sonaluñ ñu ci woote réunion suba ngoon te tamit ku dem ca marché ba dinañ la jaay sa ndugg ci anam yu yomb ndax moom wàññi na dund gi. waaye jëfe yàlla bi mu fa amee juróomi fan ci nguur googu commencé di naatal dëkk bi ñépp sopp ko. noonu la jëfe yàlla toogee ci néeg buur bi mu toogee ba mu yàgg ñaari dag jóge ci biir keesu jigéen ña muy ña fa nekk di leen garde daal di génn ci biti. bi ñu génnee nes tuut ñu daal di duggaat daal di gàddu ab benn gaal daal di romb jëfe yàlla daal di dugg ci biir kër gi. bi ñu demee ba fanaan ba xëy suba ci fajar gi ñooñu daal di jëlaat gaal gi rombaat jëfe yàlla ci néeg bi daal di génn kër gi ndax waxoon naa leen ne néeg buur ci buntu kër gi la nekk. biñ daal di rombaatee jëfe yàlla génn kër gi daal di yóbbuwaat gaal gi. noonu biñ ko defee benn yoon ñaareel bi jëfe yàlla daal di leen di laaj lan moo nekk ci gaal gi nga xamante ne rombale ngeen ma ko démb xëy suba fajar ngeen rombale ma ko génn bi jant sooyee ngeen jëlaat ko di ma ko rombalewaat di duggaat. ñu ne ko dafa am benn fóotkatu lingeer bu nekk ci biti. lingeer yére yi mu tilimle fóotkat boobu moo koy fóotal. dañuy def ne suñ yóbbee yére yi tey mu fóot ko ñu indil ko lingeer daal di ko koy jox. lingeer su fanaanee xëy suba daal di defaat yeneen yéreem yi tilim ñu génnee ko yóbbulaat ko kooku mu fóot. loolu moo waral gaal gi di la robb di jaabante yu bari yooyu. noonu mu ne leen kon baax na daal di rafet njortu. noonu mu daal di wéyal continuer di yor nguuram waaye xelam daal rafetul dara ci gaal googu muy gis mu koy romb. gaal gi romb na ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon ba ci juróomi yoon bi nag bi ko gaal gi rombee dugg ba ca fajar ga dag yi daal di duggaat di génnee gaal gi pour yóbbuwaat ko ci biti. noonu mu ne leen taxaw leen ñu daal di taxaw mu daal di dellu daal leen di laaj ne gaal gi lan moo ci ne. ñu ne ko gaal gi ay yére dong nga ci ne jabari buur mooy fóotlu ci biti. daal di dellu wax ko lañ ko waxoon mu ne leen tijjil leen ma gaal gi ma xool. moom jëfe yàlla ci dëgër fitam dag yi ñoo ko ëpp fuuf tiim ko waaye moom moo fa nekk buur ndax moom lañ dénk dëkk bi. bi mu ne leen tijjil leen ma gaal gi ma xool ñu ne ko jëfe yàlla lii ay yére rekk ci ne. mu ne leen sëñ bi yéen laay waxal tijjil leen ma gaal gii ma xool li ci ne pour mu dañ sama xel mi li muy njortu pour ma noppalu ngeen noppalu ma bàyyi leen a tijjiloo gaal gi. il faut que ngeen tijjil ma ko ma xool lu nekk ci gaal gi su dee li ngeen wax ci ne sama njortu mën a rafet ba faaw yéen tamit ma bàyyi leen a laaj lu jëm ci wàllum gaal gi tijjil leen ma gaal gi ma xool. noonu ñu daal di xoolante waaye noonu kenn ci ñoom daal di tijji gaal gi. bi mu tijjee gaal gi jëfe yàlla daal di ci gis benn waxambaane bu góor bu am taxawaay loolu nekkoon ci biir gaal gi koo xamante ne farub lingeer moomu la. kooku ci ay loxoom la buur fuqatee lingeer daal di koy takk ba taxoon na moom saa su buur masaana dem ca takkoo ba dag yi noonu la ñuy indee gaal googu ca kër ga suñ ñëwee ba ca néeg ba daal di ko fay teg daal di dem. kooku daal di génn ci gaal gi fanaanoo ak lingeer ba fajar mu duggaat ci gaal gi dag yi ñëw génnewaat ko daal di koy yóbbu. noonu jëfe yàlla daal na leen lii mooy fóot mi. ñoom ñëpp taxaw ne yàgg tiit ñaq tooy xépp di xoolante. mu ne ko yow mii ci kees gi moom waxuma ak yow moom dangaa baax di noyyi rek waaye dee nga ba pare. yow noyyi fu mu dool nii yaa baax di ko def waaye su la neexee mën ngaa téye sa noyyi te xam ne nga téye ko da ngay dee nga ñàkk koo téye da ngay dee. waaye yaa tane ñii taxaw ñi nga xamante ne buur da leen a wóolu ba bàyyi leen ak jigéen ña pour ngeen nekk fa di leen taxaw. yéen a ànd ak lingeer ci ay trikaasam yi muy def di ko jëlal ay xale yu góor ci biti di ko indi ci kër gi muy fanaanoo ak ñoom. yéen sax wóoluma leen ak lingeer bala maa rey kii ci biir kees gi yéen laay rey ba pare
doog di jubli ci moom daal di koy rendi. ci noonu jëfe yàlla mer loolu daal ne leen yéen ñi man ngeen bëgg a tas sama yaakaar, man ngeen bëgg a toroxal ci kanamu buur, ndax buur dénk ma ak nguuram ma war cee taxaw bañ a tas yaakaaram, yéen ngeen ñëw taxaw temm pour yàqal ma loolu du fi amee. yéen ñi ñëpp ay aji dee ngeen, dama leen di rendi. Linguère moom buur joxoon na ma ci ndigal, su defee lu mu wërta def, su jaree duma ma duma ko, su jaree tëj ma tëj ko, su jaree rendi ma rendi ko. comme que nag dafa njaaloo te am borom kër, l'islam moo njëkk a daganal pour ma rendi ko, kon moom it ci ñi ma war a rendi la bokk. kon yéen ñëpp dinaa woote ci pénc mi daal leen di rendi ndax da ngeen maa bëgg a toroxal. noonu jëfe yàlla daal leen di joxoñ ko ñum néeg bi ne leen dem leen ngeen toog fee ngeen riigu ba ma jubli ci yéen. ñoom ñett ñëpp daal di dem daal di fay toog, muy ñaari garde corps yi, muy ñaari dag yi ak ki nga xamante ne moo nekkoon faru Linguère. noonu nag la jëfe yàlla jugalee boppam mer loolu nag daal di waaxu daal di génn pour woo ji ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum rey bi. noonu jëfe yàlla bi mu génnee ba toll ci bunt bi, xelam daal ne yar ca la ko góor ga jaayoon, ndax góor ga jaayoon na ko benn baat dërëm daal di koy xamal ne maa ngi lay dénk sama doom, koo jékkooti na nga ko yërëm. ci noonu baat boobu daal ne yar ci bopp bi, yërmande daal di fees ci xolam. mu daal ne ñii duma leen rey, ndax baat boobu ma jënde woon ci góor ga duma ko neenal, maanaam duma ci perte, kon ñii duma leen ren dinaa leen jéggal, waaye du tee ma tëj leen. dama leen di tëj ci koso bi ba buur ñëw. buur nag lu mu décidé ci ñoom mu daal di koy defal boppam, mais sama wàllum bopp donte buur jox na ma ndigal ku ci def lu dul yoon ma rey la, waaye dinaa leen jéggal. noonu la jëfe yàlla daal di woowee géwalu buur bi. jëfe yàlla noonu la wootee am ndaje, ñëpp dajee ca pénc ma ginnaaw bi njegee xew-xew bi te xam ne loolu la leen di doyee, taxoon na ñëpp a ñëw ca pénc ma fekkee si daje boobu. moom tamit mu wax leen lu xew, daal leen ni xamal ne nag ñett ñi moom, muy ñaari dag yi loon indi gaal yi ak ki nekkoon ci biir gaal gi, tëj naa leen démb, waaye kii nga xamante ne mooy Linguère duma ko tëj duma ko rey, ndax xawma fan la tollu buur, te soxna dafa jege loolu borom këram, te donte borom këram boobu di buur jox na ma ndigal ci moom ci seen kanam. ñëpp daan ne ko waaw loolu fi la ñu fekk, daal di koy jëlal seede. mu ne waaye duma ko def dara ndax xawma fu mu toll borom këram, ndax mën naa def li ma borom këram sant, borom këram boobu di buur ñëw daal di sensé doxalin, ba tax na daal damay bàyyi ba borom këram ñëw xool àtte bu yenu maanaa ci moom, lépp lu mu décidé ci moom mu def ko, ñoom ñaar ñu seere ko, waaye man duma ko def dara, duma ko tëj, duma ko rey, duma ko dóorlu. noonu nag ñëpp d'accorduñ ak jëfe yàlla, ndax ñëpp ñoo ngi naan Linguère dafa bon, am jëkkër, surtout buur ki ñëpp di reefe ba pare ngay njaaloo, kii dañ ko war a rey. am jëkkër ba pare di njaaloo, loo xamante ne xamuñu kañ lañ ko gëj a dégg ci dëkk bi, te ñi ko mas a def ñëpp dañ leen a rendi. kii jëfe yàlla wurta xaar sax buur di ñëw, dañ ko war a rendi léegi ci diggi pénc bi. xaaj bi ànd ne li jëfe yàlla def mooy yëfi nit, ndax soxna dafa sori loolu borom këram, day xaal ba borom këram ñëw, waaye ñu ci bëri daal dañoo contre loolu, dañoo bëggoon jëfe yàlla daal di rey soxna soosu nga xamante ne mooy Linguère. bi mbooloo mi tasee ku nekk dem sa kër, jëfe yàlla daal di dellu ci néegam toog ànd ak jaaxle, ndax gàcce dikkal na ko ci li xew ci ginnaaw buur ñëw mu war ko nettali. loolu daal defoon na ko njaaxle gu rëy ci bopp bi. waaye tamit Linguère ay mbokkam daal di ñëw waxtaan ak moom ne ko Linguère, jëfe yàlla mii dafa baax rek di la fi bàyyi, heure bii waroon naa fekk nga dee. yaayam daal di koy xas ne ko jëf ju ñaaw nga def, ki nga xamante ne ñëpp dañoo bëgg sëy ak moom, yàlla suturaal la ba mu tegu ci say loxo nga koy sàgganee di dem di njaaloo ak safar bee nga xamante ne yettul góorul yorul dara, xaalis bi mu yor yow yaa koy dimbale ci li la buur di jox, su du woon a yow seen waa kër duñ mas a am dara, nga nekk fi naan danga koy jël di ko indi sa kër di fanaanoo ak moom, wala buur bokk dalaa mënulul dara ba tax na ngay wuti leneen ci àll bi. noonu yaayam xas ko ne ko jëfe yàlla dafa baax rek di la fi bàyyi, mais leer na la nañ buur moom su ñëwee ba yëg xew-xew bii dangay dee, dañ lay rey.
man nag duma la jooy ndax jëf ju bon ji nga def ànduma ci ak yow ndax yaayam nekkoon na ku dëggu loolu daal di génn kër ga dem yoonam. ay rakkam ak i magam toogoon di ko dëfal naan ko ah lii de metti na waaye yow de yërëm naa la ndax xam nga ne buur moom dalay rey. noonu mu sëgg jooy tiit loolu moom Linguère ba mu yàgg mu daal di siggi daan na leen buur du rey kenn, buur su amee ku muy rey jëfe yàlla mee lay doon. balaa buur a ñëw dinaa xool samay pexe yu ma def ba génn ci lii ndax samay pexe man Linguère loolu moo ci gën a ndaw. bis na tey bàyyi naa ndékki bàyyi naa añ bàyyi naa reer su ma xëyee suba benn kaasu ndox lay naan. balaa buur a ñëw dinaa jeex tànk wow kong xam ne dinaa nduru koo xamante ne kenn toppatoowu ko. su ñëwee la may jàkkaarloo ak moom di ko wax ak moom ba daal ci am ndam bañ man maa rendil jëfe yàlla mii man rek maa ko xam duma ko wax kenn. jugleen ngeen ñibbi na seen xel dal kenn duma rendi. dixième vidéo bi tamit da ngeen koy fàtte toujours muy like bi, maanaam ñi ko xamul muy aimé bi toujours ñu ci bari dañ koy fàtte. ñu leen koy fàtte li fekkee defagoo ko nga def ko. di la ñaan tamit nga abonné te nga partage ko sa ay xarit ngir ñu mën cee jàng mën cee jariñu. fii nag la ñuy yamale épisode 2 bi jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara ci ay bis yi di ñëw insha allahu rabbi. jërë ngeen jëf ci taxawaay bi ak ànd bi ci chaîne bii di Sun Production jërë ngeen jëf. dalal ak jàmm ci Sun Maison Production Sun Production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube. Sun Production sunu mbégte sunu mbégte.